café al mortar mbokki mo leni indil poudre café di nature café 100% wala aromatisé day am jar am chrome polé amit gold day am poudre vanille ak cannelle tolo ci quantité bu 500 grammes li lepp ñu fi lim disponible na ci boutelu 1 litre ñogi dakar ñogi touba wote len gaw ci 77 135 22 22 café al mortar mo leni souhaiter un bon ramadan. Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal ci njitalu docteur Seydou Sow a domi canel bangok di ko xaren lol ci walu consultation ak traitement jëm ci ay jangoro yu bari tay ma limal len ko da fay fajj ndayu jangoro yi manam city malako wax yow mi ndoxum city japp ba yak sa yaram diko xassan yaram bi xub leg leg mu am ay picc bay genné ndox bo woké mu nacc bo lété sa yaram di tang fo tollu docteur Seydou Sow daf koy fajj da fay fajj hémorroïde interne wala externe manam bu neub bi wala bu balon mao daf koy fajj febaru hepatite da fay fajj jigen bu taxaw manam jigen bu tawa am dom di fajj itam regle douloureuse nga xamantane boy gis mbax daf lay sonal lol ndax bir buy metti jigen ñi yeen lay waxal bu fekente ni yomb lo di toy amna garab gu koy safara day fajj gor gu tele gor gu new katan di gawa yek docteur Seydou Sow domu canel bangok di ku yalla baxal mu geejel lol ci xam xamu fajj jange fi ci bir rew mi waye itam jange ci biti rew association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal égal AAMTS sunu adresse ñi ngi ci Pikine Technopole bu ngeen bëgge jokko ak docteur Seydou Sow da ngeen ni wote ci 77 882 5125 wala ñu ci 77 793 6304 bu dé bitim réew ngeen wo ñu ci +33 695 908 419. Manam da ngay wor ñaari wër budé da nga lek ta tay ko ta fekk né nodd gi jeex jall na bu yagg mu wor ni le nodd nañ ba paré nga manam teggo ko ci dara luddul bëgg lek rek su boba di nga wo ñaari wër wala nga lay juroom ben fukki nit leen lan wat leen ay nañ waaw dedet ku ne nga jël ñaari ku lay ciép jox ke ñaari ci lay ciép jox ke ba ma juroom ben fukki nit waaw nga jël sa loxo tibbu tek jëlal sa loxo tibba lolu bañ lek mo gëna ndam na wol mo lek bay leel ay nit wax deug yalla te li yom na muñ fimne am nga kor mom yagul waaw waye nak fini nak amna ci benen fan nit bu ci amat manam nit ki nak su le def ko def ta tayuko am nga parfois gis ko xamne dina lek ci kor te duko tay waaw ndax xam nga yoy day am parfois nga gis ko xamne xamé wul heure bi amana mu joom lek ko koko su boba kor gogou nonu momit non lay démé du da koy fay waye du don lo xamne da cey fay ñaari wër wala mu cey fay waaw bis ba rek lay fay bis ba kasse lay fay waye li mom boko defé mom te mu woon na len ya ko tay ah di nga wor ñaari yott te lol li mo gëna sét ben fan bi nga continuer ko muñ ko gënul yow ah mo tané kay ah man day wax na li ma xam deug la kay wi ma muñ ko rek lek mo ki yagul te danaka su yow man beut sa sax ya fi leer na di xana xolu Thank you.
Amul mayonnaise amul beurre amul dara di dañ koy lek ni rek mais nak kuy xarmu lek ngol